Balla doo nga des tey tool gone yi mu xëyandool ba ñu jeexalee seen waar la leen wax ñu ñibbi moom day toppaat mbay mi. Balla waxambaane wu góorayu la am taxawaay am kàttan xeesul waaye ñuulul ba kukk deram dafa sàcc ci melokaanu asamaan su marax di raam cëlmaayam neex naa xool ay gëtam suñ la nee jàkk du wuuteeg yoxoy ponkal mu la sëq ba doo mën a siq tànk fii ak àdduwul doo yëngu soo demee tëdd biti di dëkk ba mu fekk baax gone yu góor yi moom la ñuy roy jànq ji ak njagamaar yi moom la ñuy woyantoo. Balla seet si ma Balla ñaan si ma taawu yaay Sofi seet si ma ñaan si ma góoru Sooda soo ma ñaan siwul duma la ko baal. waaye Balla moom xoolul jigéen bëggul lu dul bëri jamono jii nag lambi tëdd biti am na boroom Mor Aysa ñu koy woowee sunkaañ ndax doxinu ndàngin lay doxe moroomam yépp yi yeewoo ci tund wi Mor daan na leen waa dëkk bi teg ci mbër yi wàll si mbappat maqal suuf sunkaañ rek moo tax Balla ne la wutul ba yandoor fu mu nekk mi ngi xalaat gàcce gi ko topp keroog bi ko Mor Aysa teqee mu jaaxaan ci làngu jigéen ñu ndaw ñi xamul nu muy def ba fa xas ko bi suuf seddee guddi gi màggat maamu mu góor am na lum ko deey looloo tax tey mu teel a ñibbiloo xale yi am na fu muy jaar bu fi jógee te bëggul kenn naane ko ndox ca làmmu ja guddi gi xaaj na waaye mi ngi mel ni bëccëg géew bi xat na ndax mbër yu sakkan tëggkat ak fecckat yu takk xumm di yokk simili góor ñeeg jigéen ñi waxambaane yeeg jànq ji jaxasoo tàcc yeeg xàqataay yi jolli asamaan si mi ngi niroog ëtt bees lay amul niir xanaay biddiw yu limu ne ràññi def ndiiraan yi topp yi wër weer wuy saf kuppe leer gi fu ñu ko takk weesu na ko ku sëpp sa wadd nga man koo for liggéew bi yaatu foo toll di ràññee xar kanamu doomu aadama ba ca làng gi nga jàkkaar lool guddi gi tey dafa tàmbalee neex ci Balla mbër yi mu roofool yépp daan na leen moo tax jànq jeeg njagamaar yaa ngi fecc di ko àkk ñii di ko wekk seeni caq àndandooy sar xolle aka naan Balla ñaan si ma waaye Balla moom dégluwul kenn déggul lenn gisul kenn xoolul lenn xelam mépp ci Mor Aysa la ko def yitteem yépp mooy daan ko jël bu fay ba wis ko bam ko daanoon fëkkanam ndënd waaxu tànku yu dëgër samp ko ci digg géew bi jàkkaarloog mbër mi ñuy woowe sunkaañ dékk ko yoxoom teg ci kàddu yu mën a yëkkati siddi ci gor Mor Aysa lu nekk am na àpp tey ma tër la nim tabaski ndam li fanaani kër yaay Sofi sa xar kanamu jigéen xiin sa dënnu yaay tooy xepp ceetaan mi yuuxoo tàcc yi riir tar ni sox yu dugul ab diir tëgg mi bar géwal yi baamtu wax juree ji Balla wax benn jànq fàqi fële wuti Balla mi ngi taxawaayu ron ñuulaay buy nes-nesi caqu peme bi mu ràngoo di rey ci baatu bànjooli bi mu sax tànku neenam yaa ngi cof suuf si mu mel ni doxul day naaw nee leen kaar gone gi dafa oyof cër yi jot mu taaru lool mati turam la mbooloo mi yuuxu noonu mati foq mu soodam takkal ko Balla ci ndigg boole ciy kàddu taawu yaay Sofi tëral ma ko nim tabaski jébbal ma sir bi mu ngemboo ndax su may rootiloo raggoo moom laa bëgg teeñoo góoru Sooda sama diggante ak yow lu ci kenn man gannaaw ki ci kaw tus xanaa xool ndax man saab xol yawa guddi tëdd bi ci ndogal yépp a neex waaye gii da ciy raw dëkk bi kenn nelawul wàllu yaa ñi fu nekk lañ bawoo jaxasoo beeg coow li di fàttali altine ja ba ca kër Momar Sarr Mor ne bërët ni ñaadam wuti digg géew bi fab ndënd mi ni wëlbét jàkkaarloog langu tëggkat yeeg géwal yi ne guddik tëdd bitti may boroom ku ci bëgg da ngay jënd mbaa nga ñaan may yowuma damay jaay ku amul doole dellul sa kër yaay laaj ngegenaay walla nga tooge nee jigéen ñey sa moroom ma ne ku dëkk ku la man da lay duma daan dëndii tuus géwal yi yuuxu ne guddi gi ba tey yaay boroom sunkaañ làmbu ji amagoo fi moroom mbër mi njaabu golo bàkku ak Balla samp ndënd mi neeti guddi gi may boroom te mayewuma damay jaay Balla fel ndënd mi tontu ko jënduma te ñaanuma damay siif Mor riir wuti ko ñetti
ponkal dox seen diggante kenn ki ne leen ku nekk na dellu ci cumukaayam defaru seen bëre la ñëpp namm daa war a jaar yoon ndax lu ñuy fàttaliku lay doon sunkaañ ak Balla ku nekk dellu gannaaw ba ca sa cummikaay say suq wër la nga defaraat say gàllaaj laalaat say saafara ndax mag ñi nee nañ ku gëmul xarfa fuufa ni la fuuf ñi ko gëm gën law demin fuuf bi ñaari mbër yi dellu see ci digg géew bi léewtoo bu gaaw a gaaw daldi songoo kenn mësul a gis bëri bu gaaw ba raw bii xef ak xippi sotti na ñépp waaru sunkaañ dafa naagu woon naw dooleem bi mu jëlee tànku Balla dafa daw ak moom tuuti an ko fuddoog moom ba laalatul suuf bi sar xolle yi jollee ñi farag Balla gëmm booleeg du mooyu ñi farag Mor Aysa naan seen jàmbaar delloo na buum ca booy ga la mel ni dafa am lu tax ñaari mbër yi wëndeel leen bi Balla ne cëpp moom kenn mënu laa wax nu mu demee ci dënnu Mor Aysa la toog ceetaan mi ku nekk nga naa sa morom saay gëta neexul wala damay gént Mor Aysa ci boppam naa lu xew Balla jug taxaw ne ko yaa xewwi lang yépp fàq mati daw laxasu Balla suqi fab mbër mi tungoom ko jëm kër yaay Sofi sabar yi dar leen Mor Aysa fam tëdd ba tey jugu fa ngir mbett umpalewul ne diggante xàcceeg dóor lu nekk xaj na ci te ndëndum kenn du ko njëkk ci randang waaye li ko wóor mooy làmb ji rax na bim fabee Balla ba biir bi weex am na baat bu doomu yaay Sofi wax ci la mbir yi wëlbatikoo baat booboo jara gëstu baat booboo ko daan